nun ay murit lañu te duñu yam dong sax ci doon ay murit ay saarix la ñuy doon. Serigne Abdoul Ahad Mbacké gane àdduna ci Njaaréem ci atum 1914 di doom ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waajuram bu jigéen di soxna Mariama Jaxate. Serigne Abdoul Ahad Mbacké di ñetteelu xalifa ci yoonu murid ci atum 1968 ci ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Fadal làqoo. Serigne Abdoul Ahad Mbacké sanc na fi ay dëkk lu ci mel Kabou Gaye Kàdd Balooji Barab Dieng Bokki Barga ak Touba Belel. Serigne Abdoul Ahad Mbacké bokkoon na ci li mu taxawal ci dëkk bu sell bii di Touba lu ci mel ni hôpital garage ay marché ak gendarmerie. taaralaat jumaay Touba ci anam bu yéeme. waaye Serigne Abdoul Ahad Mbacké taxawal daari kaamil yëkkati lim bu tolloog téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ci ay téere ci diggante xasida ak alxuraan def ko ci daari kaamil. diggante courant ak ndox ba ci sax li nga xam ni moom mooy réseau téléphone yi Serigne Abdoul Ahad Mbacké liggéey ci liggéey bu am solo. waaye yemu ca Serigne Abdoul Ahad Mbacké jële fi mboolem ku doon defkati ñaawteef ci dëkk bu sell bii ji Touba. Serigne Abdoul Ahad Mbacké doonoon jàmbaari lislaam ju ñëpp xam ci jom ci fulla ci fayda ci ngor ci sàmm ci dëggu. waaye Serigne Abdoul Ahad Mbacké doonoon ko ñëpp bëgg ndax ak jàmbaar. waaye Serigne Abdoul Ahad Mbacké génn àdduna ci fukki fan ak juróom-ñeent ci fii ci Touba ci atum 1989. ndegam Serigne Abdoul Ahad moo wuute ak melokaan wa Mbacké lii di joote ci yàlla ndeeg borom belal moo làqu ku yàggu waaj te xam ni dun dee yàqu guddi ga Seex Abdu fanaan fee Touba ba woo belal mooy te guddi duggoo ba ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul ñu ni te tax bis booba kenn réerul dëkk bi fees dell ci am natable ba ca bitim réew